jafe-jafe la am ak borom këram. tantam jël ko yóbbu ko ci benn sëriñ pour mu ñaanal ko. balaa sëyam bee amee jafe-jafe. waaye sëriñ ba daal di koy mujj jabaroo. waaw. jox koy saafara muy sangu. arrière bande bi arrière bande bi arrière bande. jafe-jafe la am ci sëyam. tantam jël ko yóbbu ko ci am sëriñ. pour sëriñ bi ñaanal ko ngir jafe-jafe yi nekk ci biir sëyam bii teggee ko moog jëkkëram ñu neexoowaat. waaye sëriñ ba jabaroo ko. di ko joxi saafara muy sangu. mu koy xabtal ci boppam. kaa bi sax dafa mel ni amoon na fi temps yi nekkee Medina. di ko xabtal ci kawam ngeen jéggal ma di yegg ci kawam ba ndaw si mujj wan lor. dafa mujj ëmb. boobu ana jëkkër ji. jëkkër ji nag ñoom ñaar ci seen jafe-jafe yi ñu amoon ba jëkkër ji ne ko demal nga toog seen kër. en attendant ci toog seen kër googu nag la nekk di wëri sëriñ ak yooyu ngir. sëy ba kolewaat daal sëy ba kolewaat tantam jël ko nag yóbbu ko ci ab ñaankat. ñaankat wa nag far remplacer jëkkër ja faf. ba mu foofu ëmb ca. Chimère ana ndaw si. léegi dama amoon sama kii borom kër di sëy léegi bi ñu amee problème léegi ma dem ñu boole ma benn paa mu doon ma defal ay ñaan léegi. te da ngeen am problème mooy lan da ngeen divorcé wala divorcé wu leen. da ngeen nekk ci ay jafe-jafe rek. waaw léegi mu ne ma mën ngaa toog seen kër léegi bi ma toogee suñu kër ba léegi ñu boole ma benn paa mu doon ma defal kii. wala boole paa sa jëkkër wala sa connaissance. seen tante la. bi ñu fa moom fa njëkk a yóbbu sax bi ñu fa njëkkee ànd. mu daal ni ma après dañ fiy ñëwaat mu jox ma lu may sangoo léegi bi ma ko joxee ma sangoo ko mu daal ma dañ fay ñëwaat mu daal di tëdd ak man léegi mu daal di tëdd ak man. paa bi ci boppam moo tëdd ak yow. waaw paa la. mais boobu bi nga koy def consciente nga xam nga ni maa ngi tëdd ak nit. te moom moo ma jox loo xam ne mu ne ma da nga koy def sa kanam léegi boo ko defee sa kanam kooku dafay ñëwaat ak yow. ba nga toogee ci néeg wala la ko jox. waaw mun la fii nga koy defee. déedéet boo demee seen kër nga def ko léegi bu subaa da nga fiy ñëwaat. kon dem nga fa 3 fois. déedéet rek la mooy bi ma àndee ak sama tante bi. bi nga àndee sa tante bi la jox loo xam ne da nga koy def sa kanam mun la boo ko defee sa kanam sa jëkkër dina ñëwaat. waaw léegi ba nga demee da nga ko def sa kanam. waaw léegi ma daal fay léegi après mu daal may tëddee. léegi nga xëy suba nga ñëwaat. waaw léegi ba nga moom lu ma wax dama koy def bu ma waxee ñëw fa dama fay ñëw te duma ko tey sax. léegi ba nga xëyaatee da nga ñëwaat. waaw léegi ba nga ñëwaatee mun la tëddal nga tëdd. waaw yow defoo benn réaction bañoo. xaw ma lu ma def noonu xaw ma loolu li ma jox bu ma sangoo ko la xaw ma li ma def bu ma def ko sama kalam. mais ba nga eggee ba mu ne tëddalee da nga nangu. waaw bañoo. déedéet. léegi benn yoon boobu rek la ma sa def loolu. waaw benn yoon boobu rek la. mais lu tax nga ne lu ma def loolu dama koy def. xaw ma li ma jox bu ma sangoo la xaw ma loolu la léegi ci koor ga ba léegi la woon léegi ma daal ci koor ga nga dem mu violé la foofu noonu mais mënuñu wax viol ndax nangu nga. waaw léegi xamu woon lan la ma def ba ma nangu te su ma daan dem sama yaay def ma naan bu fa dem de ndax kooku wóolu ma ko wante xaw ma lu ma def ba ma dem fa. waaw léegi ci koor ga. yow ñaata yoon nga fa dem. benn yoon boobu la dem naa fa ñaari yoon waaye benn yoon boobu la sekk ak man. waaw léegi ci koor gi ma doon feebar sama yaram bi di tàyyeen. waaye wax ma ko sama yaay sax. léegi ma xool toog gisuma règle ma daal dem benn hôpital ñu ne ma dangaa ëmb léegi ci koor gi ba léegi ba nii dama ëmb te def ma benn kii pour sama yaram sama ay visite ak yooyu. loolu seen waa kër xam nañ dangaa ëmb. te kenn xam ko. nii kenn xamul da nga ëmb. nga xam ko ndax def ma dara feewaru ma tëddalu ma def ma dara. doo ma taw xool leen ko. dama ko ragal sama yaay. léegi yow wóor na ne ni paa bi la du sa jëkkër. déedéet du moom. ndax lu tax nga xam ne du sa jëkkër. moom kooku gëj naa ko gis depuis yàgg na. ba nga ko gëj a gis léegi yàgg na. yàgg na waaw. léegi paa bi moom wax nga ko ni da nga ëmb. du ma ko woowee sax léegi dootuma ko jot ki ma boole nag moom nee na du ma ko woowee mu ne dem naa fa gis ma ko. mooy dem na foofu gisu ko. benn tante la. léegi an sa jëkkër. moo ngi fee mi ngi Louga. yéen a ngi sëy ba tey wala sëy bi dañ. déedéet. moom tamit wax ma ko dara déedéet. yéen a ngi sëy ba tey laa wax wala. déedéet nii déedéet. divorcé ngeen. kañ la may baat.
dafa maa wax rek pour nga toog seen kër ba ma dafa am lu may régler loolu rek dama waxoon. mais ba tey mayu la baat kon yaa ngi ci buum. waaw loolu moo tax ma ñëw fii sax. yaa ngi ci buumu sëy laa wax. nii man gëj naa gis te. gëj nga ko gis nañu ko dégg mais sëy bi tasul. waaw. waaw looloo tax ma ragal. mais waxoo ko dara ci ëmb bi. waxuma ko dara kenn. donc ëmb bi yow yaa ko xam ak man mi ngay waxal nii. yow ak yàlla kese moo tax ma ñëw fii dama ragal. mais yaa ngi ci ñaata weer. koor ga mun ma ko xam parce que dem mu hôpital depuis boobu ba léegi. mun ma ko xam parce que dem mu hôpital depuis boobu ba léegi. koor ga ay côté juin la woon. waaw côté yooyu daal la santé am na lu ma dal. ba tey nii demoo hôpital defoo benn visite. moo tax ma ñëw fii. léegi ku la wax ne da nga ëmb yow. benn hôpital laa demoon fële temps yi ma kiiwee noonu ma toog gisuma règle. ma dem bi ñuy waaj a tabaski noonu sax la woon ma dem fa mu ne ma dem nga danga ëmb de il faut nga def écho te ma ne ko waa après te aw ma lu may demee. sama yaram moo tax ma ragal ma ne naa ñëw fii pour wax ko. te yow loo bëgg su ñun looy xaar su ñun. ma jàppale dara pour ma def sama visite pour sama yaram ma xam. léegi sa yaay nag bëggoo ko wax. ma ko wax. te nooy def bébé. xaw ma sax. xaw ma sax. ah boo ko naree téye te xanaa di nga ko wax sa yaay. ma ko jox. ma ko jox. mais boo nee da nga décidé téye bébé bi xanaa di nga ko wax sa yaay ji la jur. waaw da nga ko nar a joxe. waxal bu baax da nga nar a joxe bébé bi wala. kon ñu utal la koo xam ni boo wasi mën na la toppatoo ci ëmb bi soo wasi nii nga jox ko bébé bi. wallaahi bëgg waaw parce que kooku man ak moom am nañ doom bu góor muy sama yaay. am nga doom bu góor sa jëkkër. waaw muy sama yaay. Soumer. kii na ko wax ay mbokkam. bii de dafa jar sa ubbi nag téléphone. dafa jar sa ubbi nag téléphone. waaw bu ko laajee de waaye nag gis nga Mantoulaye jànq yi dañoo bëgg sëriñ loolu waay ñu nekkul ci buum sax gën a bëgg sëriñ parce que xale yi sëy dañoo bëgg sëy albumu mariage dama bëgg waaw yow may ñu waay nga ay albumu noonu laa leen di tooñee albumu mariage waaw neuf Touba nga ni am na benn sëriñ démb mi ngi ci journaux yi Les Échos 9 jigéen la ëmbal mu waay jàpp nañ ko te da leen ni moom ñamu jot a sàkku ëpp nañ 9 ñu xam naa 9 yaa ca feeñ de. waaw mais waxuma loolu tamit yéen jànq ji da ngeen a bëgg ay sëriñ jànq ju sew ji maanaam sumeer li ñuy wut ci sëriñ seeni ndey maire yi sax wutuñ ko ci ñaan. jànq ji bu Alaaji fëggee seen buntu koŋ-koŋ ñu xool muy Mansour Diop mi amal leen intérêt Mansour dafa génte sakkul. non mais xam nga nag bëggum sëy tamit. boobu de leen jël bëggum sëy ba faf ñu sëyee la yooyu it am na yeneen yoo xam ne nag vraiment tamit jar na ko daal. noonu la ñuy def de. dégg sëy kay jarul yàkkamti boo ca yàkkamtee nag maara day taali ba diw sëy ak yow it ba nga jëlee ca giraawaali maara day taali. na ko sëriñ ba takkee la koy def. xale yoo xam ne gars koo ci gis. la xale jigéen yi daan bañ léegi moom la ñuy def takk téere. waaw. sumeer. xale ak sangu dañoo sangu ba furi xeesaluñu de pour yow dañoo xeesal ba weex. saafara yee leen furi. sumeer nee na ak ndomba. saafara yi moo leen furi xeesuñu de. takkum téere ci bopp. nga xam ne xale jigéen ñi toll woon nañu ay 10 ans ci ginnaaw boo leen ko waxoon tey ñu rey la léegi. dañu koy takk te naan la damaa am borom bopp laa feebar sama bopp bi day mitti rek moo ma ci dugal fekk araam. jeunes yi sax dañu ci takk téere de. non tamit xale jigéen ñu ndaw lii nag kaa bii nag moom Mantoulaye li nga wax dëgg la de jar naa ubbi antenne de moom sumeer jar naa ubbi antenne de. mais surtout dafa am lu ci nekk loo xam ne it. dañoo pare enregistrement ñu ciy waxtaan maa moom parce que ba ma paree dama ko teg fii ñu wax parce que ndaw si da nga ko gis nga xam ne borom kersa la. déjà dama ko xool la xam loolu. mooy ñi nga xam ni des fois dinañ def loo xam ne bëgguñu ko maanaam dinañ wasin doom jël doom bi sànni ko wala ñu sànk ko. te du doon leen gënal mais bëgg sauver seen honneur parfois da leen koy jaral léegi nag moom daf ne ma su ma gisee ko ma fat ba ma wasin ma jox ko xale bi delluwaat sama kër yaay te kenn du xam.
moom loolu la wax. moom loolu la wax ni loolu la bëgg. c'est-à-dire fat ko du yomb nag parce que fat gi dafa am ay risque parce que ba léegi jabaru jàmbur la. waaw mais xam nga jëkkër ji wootewul nemmeekuwul jëkkër ji nekkul Dakar. mais jabaru jàmbur la de. waaw mais waxuñu góor fat ko alaaji mais jigéen bu am yërmande yàgg nañu indi kaay yi tës ay jigéen di ñu ko fatal ba ñu wasin. fat gi moom du yomb. am na fii rek géejawaay ku ma foofa na booloon fat na fi benn kaa tës fii ba kooku wasin mu yóbbu ko ci clinique mu wasin. kaay duñu benn de. ci jàmm fat gi du kooku yomb dafa am jëkkër. amul jëkkër. fat gi du yomb de kii magum jëmm la mu am jëkkër. borom jëkkër aussi est-ce que dina neex. waaw mais bu jigéen. ma ni borom jëkkër am na droit ne lu tax nga fat sama jabar même bu fekkee jigéen nga di fat gi du yomb de. waaw mais dafa alaaji ñun kay nekkul jëkkër joo xam ne day woote di nemmeeku chaque jour moom jëkkër depuis ñu am problème dégganteetu. ci lu mu wax. waaw moom ci li mu wax laa basé wu. léegi li ciy solution mooy xam nga xel moom xalaat rek lay jëriñ. xalaat rek lay jëriñ. mooy moom soobu na ci ba noppi. compliqué na affronter yaayam ak affronter situation. non mais moom sax moom loolu mais kii boo ko xoolee nga xam ne nar ko affronter. ah dina ko affronter de. soo ko xoolee nga xam ne nar ko affronter. parce que tey jii nii bu ñu xëyee ñu ne diw tëj nañ ko mi ngi ci kaso bi ñu xool ko ci journaux yi ñun ñu ne dafa sàkkal pexe doom ji ban tëj ko ñun suñu responsabilité am na ci. mën na ci engagé man dafa sama conscience du tranquille man. parce que man mënoon naa solution bi ma ci mën mooy nit koo xam ne mën nga te yàlla rek tax jël ko fat ko sa kër mu wasin loolu ci yaabala loolu mënoo ci am bàkkaar yoon mën la cee jàpp. mais moom yaayam laa wax yaayam comme mi ngi dund warul mu ko première nu mu tuddati. protectrice am waaw bu njëkk ça doit être sa maman. ah waaw mais jël décision du ko wax yaayam. non comme moom jël décision. ñun duñ ko jëlal décision. mais ñu jël décision. duñ ko fat su dee wala ñu chercher ku ko fat à sa place. su dee moom daf ko wax su dee moom daf ko wax yaay ji. ah ki ko war a aar ñooñu rejeté ko. société bi waruñu taxaw seetaan. mais mën na xaru wala mu dee wala mu jur rey. xam nga li ma wax société bi. et puis mais su dee nag son entourage. et puis alaaji le plus proche ñu ko gën a jege muy papaam yaayam ay séeram ak yooyu yëg nañ ko jël ko fat ko bu boobaa kay jarul ay jàmbur di ca jege. waaye bu dee nag dañ koo jël rejeté ko yàgg nañ fee gis ku wan lor say parents jël la dàq la ne la génnal kër gi. surtout commencement bi noonu affaire bi xaw a mitti seen biir xol dëkkandoo yi wala mbokk yi wala juriste yi jël la di dox médiation sa digganteeg say mbokk loolu yàgg nañ ko fi gis ba nga delluwaat ci kër gi ak sa doom jéeg yëpp. xale bi nekk sët ci biir kër gi. expliqué wul sax yan condition la jóge woon kër jëkkëram. xam nga li ma la wax. c'est sensible. mais xamuñu yan condition. non yaay ji daal première ouverture am. mooy yaay ji la war a nekk. d'abord et puis yaay sax boo xoolee ba ci biir diggante yaay ak doom ju jigéen joo xam ne dañu koo trompé. ndax ko ëmbal ko. et puis kan ma ko yóbbu ci sëriñ ba waxul yaayam de. tantam la wax. mais yàgg nañ fi gis aussi koo xam ne dafa am jëkkër. war na lor daw dem fenn ñu fat ko man gis naa ko fii Nord Foire. dafa war na lor daw dem ñu fat ko waxuma ni dëgg la alaaji waxuma ni dëgg la. mais dama ni pour éviter le pire. man loolu laay non mais pour éviter le pire nag yaayam ci boppam moom mooy première. mais moom choix am la nee na waxu ko yaa moom choix am la. waaw mais déet yow nag bu boobaa nag. rajo nag non rajo nag problème responsabilité la nag. il faut être responsable. non xam nga li ma la il faut être responsable. responsable nag quand même. yow. mais de wax ko yaayam sunna yonent nee na sa mbokk bu tooñee faral ko bu tooñul faral ko. quand même. mais ci ban condition nag.